mbokk taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullah ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides yal na fi yàgg loolu te ànd ak wér ak ci ndigalu Serigne Cheikh Saliou Mbacké xalifa Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasul Mouhayibul Akyas ndawi Touba coordonnateur ba Moustapha Junior Lo ak mboolem membre daayira ba ñoo yëgal mbokk taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew liggéeyu Xelkom bi di mbàccum gerte ga samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre 2023 départ bi Touba Mbal samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre kër Soxna Astu Mbacké bintu Serigne Cheikh Mouhamadan Mbacké ñu deen yëgal ne ren liggéey bi nii lay tëddee bu ñu déparé Touba Mbal samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre 10 heures bu ñu yeggee rek soobu ci liggéey ba ak jumtukaay yu mat yenuy yóbbaale ngir ñongal liggéey ba bu ñu paree ca liggéey ba ñu fas yéene yóbbu mboolem bagage yi ñu dajale yéen ndongo ye yittewoo ca daara ya jébbal ko Serigne Cheikh Saliou ni ñu ko daan defee at mu nekk ngir dabu bànneexu Serigne bi ci ndongo yi liggéey bangoog mbàccum gerte Xelkom 2023 ñu di ko yëgal mboolem ñi ñu daan àndal ci liggéey bi rawatina Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khader mi joxe turu daayira bi Serigne Saliou Mbacké Alaji Bara Serigne Galas Kaltum Alaji Bara Serigne Idali Mbacké ibnu Serigne Cheikh Darou Rahman Serigne Galas Mbacké moom Serigne Jili moom Serigne Modou Bousso Dieng Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Abdoul Salam moom Serigne Massamba Mbacké Serigne Fallou Mbacké transitaire Serigne Cheikh Mbacké solution vice-président communauté rurale bu Touba Serigne Khafor Mbacké PDG ATSC Serigne Makhtar Diène social Moustapha Cissé Lo jàmbaar ci liggéey bi Alaji Dia ambassadeur itinérant Souley Diagne PDG Baol Aluminium Lamine Ba LB Service Abdoul Khadir Lo Jili maire Ngidila Baragay Clean Oil Pape Makhtar Lo Jador Moustapha Seck Wiliyande Khadim Dia Alaji Bara Thiam Teranga parking automobile Cheikh Mbaye mu Serigne Saliou Bassirou Diop mu Serigne Saliou Cheikh Diagne Gaynde Touba marché Ocass Cheikh Gueye Dendey Bache Baye Modou Yali électronique Touba Mamor Ndiaye transporteur Touba Abdoul Khadir Dieng Sandaga Abdou Ndiaye commerçant Touba Gare bu Ndaw Dam Fall Darou Karim menuiserie Habib Biaye Abidjan Baye Rijal Gueye États-Unis Abdou Diouf Lo Suisse Khadim Lo Suisse Boy Diop Italie Mor Talla Lo Paris ñu yëgal liggéey bi soxna yi di ay jàmbaar lool ci yoon wi soxna Bali Muntaxa ak waa fondation soxna Bali soxna Mam Fati Mbacké Sidi Abdoul Ahad soxna Ndey Bousso yaayu Daara Touba soxna Astu Sall bintu soxna Astu Mbacké Serigne Fallou soxna Ndey Gueye madame Lo soxna Fama Ndiaye moom Serigne Saliou soxna Bali Jaxate moom soxna Ndey Bousso soxna Ami Galas Lo moom Serigne Fallou madame Ndour Nord Foire soxna Sora Cissé mu Serigne Saliou Dakar soxna Fatou Silla États-Unis soxna Bébé Rose Saliou Dakar soxna Ana Diamanka madame Sonko soxna Khadikan Dakar madame Fall Nord Foire soxna Kébé Dakar soxna Marème Lo Dubaï ñu yëgal liggéey bi waa Lamp Fall leeral Touba di daayira bu ñuy àndal at mu jot ci liggéey bi ñuy ay jàmbaar lool ci liggéey bi soxna Fatma Diop njiitu soxna yi di fàttali mbooleem soxna yi ne départ bi kër soxna Astu Mbacké ca Touba Mbal samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre bu 10 heures jotee mbokk taalibe yi liggéey bangoog mbàccum gerte Xelkom 2023 ak waa daayira Mouhayibul Akyas samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre 2023 ñooy ñaan ci barke Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasul képp ku fa teew ak képp ku jàpp ci liggéey bi ak noo ci jàppee sunu borom guddal sa fan barkeel sa liggéey fajal la say aajo defal la saxaadatu daarayni ci barke Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu